nee na nag ku fa gis ak luubal na nga ko bind aayewul kenn nga bind ko su ko waree lijjanti dana ko lijjanti waaye nañ bàyyi xel kenn du ko chantage te impôt moom dañ koy fay. waaw ak yi nga dégg ci biir yëpp. waaw am na solo président Bassirou Diomaye Faye dalal seen reporter yi waxtaan ak ñoom waaye it wax si lempoog boo ko jëlee na nga ko war a def dem na ba wàcce ko si suuf bay jëmale ko si moom bu amoon dëj. non loolu da koo daloon moom. da koo daloon. da ko daloon. waaw histoire bi nga nettali moom la. histoire dëj bi. waaw. li mu doon fay noonu moom la daloon. non damaa yaakaaroon nag da ko doon jox ni exemple. non moom la daloon mu dem di fay. maa exemple la ndax dégg naa ma nga ñëw si dëj bi gisoo. la ma waxante woon ak yow. waaw non moom affaire bi maam def na ko daal noo xamante ni leer na si bopp askan wi yëpp. waaye bu fekkee si mbiri lempo lay wax est-ce que ñii la war a dalal. est-ce que seen reporter la war a dalal. maa yaakaar bu dalalee seen reporter day waxtaan ak ñoom si ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk si terrain bi nan la ñuy def ba seenu nekk si terrain bi mën a ñoŋ. nan la ñuy def ba di mën a dugg fépp di waxtaan ak nit ñi nan lañ mën a def ba jot seen àq ak seen yelleef seen bërëbu liggéeyukaay nan la ñuy def bañ jàppale leen fa yaakaar naa loolu la ñu war a ñoom seen reporter yi mbiru impôt yóbbu leen foon. waaw léegi nag moom ñoom dañoo demoon dafa am événement bu ñu doon mëne chaque année ñu demoon ci moom amoon audience ak moom dem wax ja nag après ci le président dugalaale lii moo tax ma bëgg mu dalal borom groupe de presse yi ñooñu koy xanaa dalalati kañ leen dalal sappatiwuma ko fii ñu sàkk woon am ndaje waxtaan ak moom waxtaan nañu ak ministre bi mu dénk kii président bi laa wax na leen dalal. waaw nañ ko bind waxoon na leen ko nañ ko bind. amul bind ni mu def ba dalal ñii kay na dalal ñooña rek wala mun leen ñi nga xamante ni ñoo yore lempo yi de wala ñii seeni kilifa. bis bu ñu ñëwee dinaa waxtaan ak ñoom. waaw moom nee na nañ ko bind ñëw waaye bu ñëwee. baale bi mu mënta ne. na leen woo rek na leen woo mu ñëw mu waxtaan ak ñoom ba nga xamante ni. léegi soo ñëw mënuñoo fay ba pare doo ko dem waxtaan. déedéet duñu fay. mënuñu koo fay gis nga sooy bu. nee na duñ ko baale nga ne mënuñu koo fay. gis nga ñii waruñoo fay dara. Assane nag. non xam nga lu tax. lu tax. dafa am gouvernement bu fi nekkoon. waaw. ñu teg yoon ñu ni. sooy bu. weer wu dee da ngaa war a ñëw nga fay lii. waaw ne saa njoogu boo demee jox ko saa njoogu sooy bu weer wu dee na la jox nangam. waaw. saa njoogu lijjantiwu la faale wu la yow lijjantiwoo ko faale woo ko. waaw. ba mu dem ba 12 ans. léegi ñeneen ñëw ni leen lu tax fayoo saa njoogu ni saa njoogu lu tax laajoo sooy bu dañ koy lijjanti luñ si lijjanti ña fa nekkoon kay ñoom ñi nga xamante ni laaj ñu leen seen yoon nekku si dañuy war a dem xool ña nga xam ne ñoom lañ dénkoon loola ñun leen lan moo tax laaju leen ñii bu fekkee ne maanaam ñoom nee nañ léegi ñu rëq seen digg waaye kay wax dëgg yàlla groupe de presse yi defuñu dara ñi leen waroon di fayeeku comme ñii niñ def nii. mais doon nañ ñu dem leen ko war a na laaj ay est-ce que négocier am na ci doon nañ dem de. buñ doon dem nag te amul njariñ it. demul kese non doon nañ dem laa wax. doon demi kese te amul njariñ laa la wax bu fekkoon amoon na njariñ lii problème bi duñ ko fekk bu fekkoon la ñu waroon a def ministre ba fa nekkoon bu dee la mu waroon def ma nga ko doon def du fi fekk problème bii mais bu fekkee da ngeen a bàyyi woon si li leen neex lijjantiwu leen ba nga ñëw bëgg a lijjanti ji loola déedéet lijjantil ministre bi nga dénk lii nee ko ki fi nekkoon kaay mu ñëw ma ne ko lan moo tax lii daawoo ko fayeeku bu fekkee mën naa tegi daan nga tegi daan waaye nag ñee seen yoon nekku si wax dëgg yàlla dañ leen a fayeeku wutoon joxe hélas seen yoon nekku ci. dañ leen ko war a baal. waaw seen yoon nekku si dañ leen a war a baal teg lu bees tàq weeru dee ñun leen ñëw leen fay wala at mu jeex ñun leen ñëw leen fay. mais li ñu dégg ci biir daa mel boo bàyyee xel président li ñuy bind ci moom di ko bind ci premier ministre am daa mel ni mi ngi leen di gën a encouragé nee na leen lu ngeen gis lu ngeen war a bind bu dee ak luubalit moom bu nee sama nguur. bind waaw loolay dëgg. loolu ab président daawu ko wax de. waaw lii tax ñu naan président bi bokkut ak yi président yee. kii daa ñëw toog lii discours opposant la. dafa ñëw toog premier 3 mois wala 2 mois maan ki ma fiy wutu. waaw kooku kon bu waxee nii waru laa bett. joxe hélas. Assane yow ku la dénkoon poste ci réew mi dana xoromu de. fayeeku rek man nga bi ne maa fayeekul ma fayeeku mais bu ma sàgganee ba fayeeku ya jàll. bu ñëwee man nañ ma yóbbu si yoon. waaye kama daan fayeeku ma yoonam nekku si. ok Alaaji noo déggee discours président Diomaye bi.